jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di wéyal liggéey bi nga xam ne dooroon nañ ko ci fan yi yëpp waajtaayu màggal gi ba tey di bésu màggalu Kazu Rajab bis bi ñuy fàttalikoo julli juróom waaye di ci fàttaliku suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu Xaadimu Xaadim ñu nekk nag tey ci ëttu kenn ci njabootam njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Serigne Fallilou mi nga xam ne bu ñuy wax Kazu Rajab mooy ki nga xam ne moo ko defalaloon waajuram wa Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké di jàmbaar joo xam ne xamees na ko ci diine l'islam rawatina ci tarixatu Muridiya mu def liggéey bu am solo nag ñu nekk kenn ci kër wala ëttu kenn ci njabootam di Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fallilou sëñ bi ñoo ngi lay ziar ci bés bi di leen ci ñaanal bu baax a baax rek suñ borom boo la ñu taas ci barket ñu baax ñi nga xam ne ñoo waral bés bi wala yaay ki nga xam ne tamit moom moo sosoon bés bi sa waajur Cheikh Mouhamadou Moustapha Fallilou xam naa ñu jox la kàddu gi rek nga dellu suñu ci soloy bés bi nga xam ne moo di Kazu Rajab. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax ci am mbégte ci teewaay bi fi teew yéen waa timis-actu.net di leen sant bu baax nag di leen gërëm ci seen liggéey ak seen jotal ba li ngeen dem ba li am lépp yëpp mën ci jot kon nag moom yàlla na gaaw saxal ci ngeen leen di guddi ci sutural leen bis bi nag wax dëgg yàlla bari na ay mbir lool ci lislaam rawatina suñu jàmbat yi nga xam ne mooy suñu lépp te mu dëppoo ci mu nekk ab bisam di sant bu baax nag wax ki nga xam ne lépp ci moom tàmbale muy suñu Moustapha Fallilou ci ñaan suñu borom fayal ñu ko ndax bis bi kat bari nañ ngëneel lool te li tax ñu koy def nii moom di yàlla ci moom la suñu diggante waajur ndax sëñ bi ci bopp sëñ Fall ci boppam daana ko def te nam ko daan defar andi ko ay mag ak i bokkam ñu déggoon nag ci sëñ Modou ci boppam mu wax ni dafa mës a tukki ci Afrique la xaw ma Côte d'Ivoire la yaakaar na xaw ma Congo mu gën di gis suñu fan ñu di ko fàttali bis bi ñu gëntat ko ñu koy fàttaliwaat ci lay jógee nag kon nag bis bu jot na def ko jot na ci foofu daal di ko tàmbalee di ko dundal di yàlla mu am ak yokkute ba léegi nii Kazu Rajab moom di yàlla kenn dootu ko nattaleeti ci dayo bi mu am kon loolu lépp nag ñu ngi koy sant sëñ Moustapha Fallilou ñi nga xam ne moo gën a leeral bis bi ba nit ñi di ci barkeelu waaw loolu daal xam naa lañ ci mën a wax ci gàttal rek ñu des na xam ne après duñ ko mën a yaatuwaat bu soobee yàlla waaye loolu rek mooy solution kon nag moom ñu koy sant di ko ñaanal bu baax ci sax ñu ngi ñaanal ko ci bis bi ndax bis bi mu ab bisam ndax moo ko sos di ko doxal ba léegi njabootu suñu fan di continuer ñoom itam wax dëgg yàlla ba def ci tamit lu kawe njort mooy yéen ñi nga xam ne yéen ñi war di gëstu loolu di ko fas yéene ko tasaare ñun tam ñeenti këram ci teew bi jàll ñu ko bokk ñu salaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu yéen mbokk yi toog yëpp di la jëf yéen mu xam naa sama sant bi dafa mu bàyyi ma solo wax may xale mun ne sagal féete xaj wét man nag bi ma féete mooy sëñ Modou Xaban maa ngi koy sant ko gërëm way juróom moo yar ci daara ji may xale bu ndaw ànd ak moom benn nga ni dafi sëñ bi wéetam romb ma ko ci moom laa jëm si xam nga kenn mooy moom li seen bàyyam loxo daal lañ wax loolu dafay xaj wét man nag foofu laa toll maa ngi sant di ko gërëm yàlla may ko fan gudd ak wér ak njabootam bi yëpp ak waa kër Cheikh Moustapha Fallilou yëpp moo tax ma sëñ ci kër sëñ Modou Xaban ñëpp sama sëñ amoo baal kër sëñ Modou Xaban fu ma neex dugg fu ma neex génn yàlla doole fan ñu gudd ñoom ñëpp bañ si seen bàyyi bi fan dara jël Cheikh Moustapha Fallilou